أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل القرآن الكريم خير الكتب وجبريل خير الملائكة وشهر رمضان خير الأشهر وليلة القدر خير الليال والصلاة والسلام على خير البشر وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم إلى يوم الدين. أما بعد، إخوة الإيمان في كل مكان، نحييكم بتحية طيبة مباركة وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokki groupe darsu bi ñi ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaara, di leen balu àqu te di leen balu àq ci weeru màgg wi di weeru koor. seen mbokku taalibe Ibrahima Ndaw moo fas yéene ànd ak yéen ci suñu waxtaanu tey ci koor mu war a jëm ci muftiraatu sawmi, mooy li nga xam ne dafa yàq koor. njëkk loolu ñu ngi nuyu sunu sëriñ, suñu lépp Mouhamadul Bachir, di sàkku ci moom mu ñaanal ñi waaye mu ñaanal waa darsu bi yépp ci weeru tedd yi nga xam ne ci lañu nekk. di nuyu Cheikh Mouhamadou Julde Seck ki nga xam ne mooy bàyyu kër gi, ak soxna Lalla Aïcha Wade ki nga xam ne moo di yaayu kër gi. nuyu waa bureau bi yépp, nuyu waa groupe bi yépp, kenn ku nekk ñu ngi lay balu àq te di la baal àq ci weer wi nekk nii. mu mel ni sunu waxtaanu tey muy tomb bi njëkk ci tomb yi nga xam ne groupe darsu bi teg na ci loxoom ci direb weer wi yépp. sunu tomb tey mooy tomb bu njëkk, muy wax ci yi nga xam ne dafay yàqu koor. mbokku pas-pas yi, mbokku jullit yi, ñu wax ne weeru koor lu màgg la. màggaayam gi moo tax borom bi tabaraka wa taala jox ko dayo ji mu tollu. dayo jooju noonu borom bi dafa xool li nga xam ne moo gën ci waxam muy alquranul karim ma wàcce ko ci weer woowu noonu, waaye wàcce ko ci guddi gi nga xam ne moo gën ci guddi yi, te guddi googu li gën a siiw ci borom xam-xam yi mu ngi ci biir weeru koor. kon dayo ji ko borom bi tabaraka wa taala jox daal di ko farataal ci ñun, war nañu puus ni jàng ba xam lan mooy yàq koor. bu ko defee liy yàq koor mën na séddeeku ñaari xaaj, ndax koor bu yàqoo am na lu xel di daj, moo de bu yàqoo kanaa kon war nañ ko jagal, wala buñ koy jagal itam nan lañ koy jagataye. loolu muy ñaari tomb yoo xam ne mën nga koy génne ci buñ tuddee yàqu koor. mooy lu ñu war a jagat la, mooy lu ñu war a defaraat la, réparer ko. nan lañ koy réparer nga déglu bu baax. koor bu fekkee dafa dagg, ñaari mbir ñooy taxaw. li ñuy wax alxadaa mooy war nga ko fay,
beneen ñëw taxaw ñu ko alxadaau wal kafaara benn bi ñëw taxaw mu di fay boole ko kafaara duñu am soxla ci kafaara ak nuñ koy defee waaye tey dañ lay indil yi nga xam ne nit ki bu ko defee directement koor gi yàqu na fay rek moo ko caay war indil la itam yi nga xam ne bu ko defee koor gi yàqu na war nay fay war nay kafaara ma bëgg a ñëw yow ci bu njëkk bi te maa ngi ci jublu bi ma njëkk a indi mooy li nga xam ne bu yàqee koor fay rek moo la cay war ma indil la ci fukki tomb ak juróom benn 16 fukki mbir ak juróom benn ngi nii yoo xam ne benn bu ci nekk benn boo ci def rek te fekke woon la koor xamal na sa koor ga yàqu na bi ma la cee njëkk a indil te muy faral dal suñu mbokk jigéen ñi mooy la ñuy wax alxaydu mooy reegal jigéen saa bu xooree ba reegal feeñu ko loolu dafay yàqu koor bu ñaareel bi moo di an nifaasu dafay yàqu koor suñ mbokku jigéen ñi lay dal itam mooy bu fekkente ni dafa woor ba bis bi sori matu daal di ko feeñu ba mu pare ca matuwa mooy pour am doom dara jooju noonu di génn ak am doom gi dafay yàqu koor gam ko fekkee woon bu ñetteel bi mooy aljunuun mooy nit ki bu wooree ba bis bi sori borom bi tabaraka wa taala nattu ko mu dalde tàggoo xelam ci ak ndof loolu dafay yàqu koor ga bu ñeenteel bi mooy de al i'maa'u mooy ku woor ba ci bis bi sori lool ci bëccëg bi mu daldi xam yëgatul xam googu noonu dafay yàqu kooram am na ay fasal yu bare bari yu ci aju yoo xam ne téere yi bastu nañ ko leeral nañu ko yoo xam ne benn bu ne boo ko toppoon dana jël temps bi yépp waaye nga xam daal xam dafay yàqu koor bu juróomeel bi moo de as sukuru mooy màndi ku woor bu bëccëg weeru koor nga am loo jëfandikoo ci naan ci fóon ba nga tàgg ko sa xel rek ak màndite kooku dafay yàqu koor bu juróom benneel bi moo de al qoy wa amdan nit ki dafa ficcu ci weeru bëccëgu weeru koor te tay ko dafay yàqu kooram bu juróom ñaareel bi moo de ixraajul mazyi mooy ndox moomu di génnee ci góor ña ko wax mazyu góor bu xooree ndox mu génnee ci moom ci anam ak bànneex kooku dafay yàqu kooram bu juróom ñetteel bi mooy isaalu shay'in li ma'idatin aw xalqin mooy danga am loo xam ne danga ko jaarale ci jaaruwaay yi ci yow mu jaare ci jaaruwaay ba mu bayee ko ñëw ba agsi sa biir bi wala ma ñëw ba yegsi ci porox gi loolu de dafay yàqu koor bu juróom ñeenteel bi mooy matmadatun xalaba mooy danga galaxndiku mu am lu rëcc kooku dafay yàqu koor
bu fukkeel bi moo dee socc bu fekk da nga doon socc am lu rëcc ci yow daldi jàll ca biir loolu itam dafay yàqu koor bu fukkeel ak benneel mooy dañoo sotti ndox ci sa gémmiñ ci loo yëgul ci nelaw wala ci bett la ndox ma daldi jàll kooku sa koor ga yàqu na bu fukk ak ñaareel bi muy dal ci wàllu soxna yi mooy ku wooroon di nelaw nit daal dafay fekk daal di la siif ba tëddee la soxna soosu noonu ñu tëddee ci force ci nelaw mooy ba sëy ak moom kooram yàqu na moom soxna soosu dem ba cëgu weer koor la bokk na ci bu fukk ak ñetteel bi ci yàqu koor mooy al akulu shakkan fil fajri awil ghurub mooy bi ngay lekk ci waxtu wi ngay xëdd wala waxtu wi nga xam ne yaa ngi séentu ndog bi ngay lekk sikk shakk ndax fayal xar na wala xaragut kooku boo lekkee koor ga yàqu na waaye bi nga xam ne dog jublu si na ngay lekk di sikk ndax dog jot na wala jotagut kooku itam dafay yàqu koor kon saa bu nga xamee ne xëdd yaa ngi ci wala yaa ngi bëgg a dagg boo sikkee rek bu lekk aritel ba sikk sa dañ nga daldi dooga dooga lekk bu fukk ak ñeenteel bi moo dee ar riddatu mooy murtat gis nga bi nga wooree dem ba ci bëccëgu weeru koor nga murtat te yànn ci Yàlla musal te mooy génn ci diina ji kooku bu la fekkoon koor ga yàqu na bu fukk ak juróomeel bi mooy adamu tabyiti niya mooy yow bi weer wi feeñee fanaanoowu la yéene pour woor boo xëyee bis boobu noonu xamal ne bis la boo xam ne bu yàqu la mooy bu dagg la dagg gim dagg noonu nag tekki ut nag ne da ngay continuer di lekk ka naan bu fukk ak juróom benneel bi te mooy bu mujj ci ma la indil ci yàqu koor mooy ki nga xam ne dafa lekk goo xam ne wala dafa naan goo xam ne jaare ut ci gémmiñam lekk googu ci bakkan bala jaare wala ca nopp ba wala ndox moomu ca bakkan bala jaare wala ca nopp ba wala ci feneen kooku dafa yàqu kooram ci la mën a yem gis nga fukki mbir ak juróom benn yi la mbokk yi mooy yi nga xam ne kum dal ci bëccëg weeru koor ga yàqu na waaye yàqu ga nag fay kepp moo la cay war leneen du la ca war ñi ñëw ak yow nag ci yi nga xam ne dafay yàqu koor waaye fay ak kafaar dafa la cay war kon ñi ñëw ci léegi jërëjëf wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu asalaamu aleykum wa rahmatullah lu yitteel mooy suñ tomb bu mujj bi te mooy li yàqu koor ba kafaara war cay topp ñi indi la ci juróom-ñaari mbir mooy juróom-ñaari tomb yoo xam ne tomb bu nekk dafay yàqu koor ba nga xam ne kafaar dafa cay war gannaaw ak fayam yooyu buñ ko xoolee bi ci njëkk mooy rafu niyati naharan nga woor bu bëccëgu weeru koor nga daal de wax ne yaa yéene oon dajji nga si yéene bi nga xam ne moom nga yéene oon pour xoor loolu dafay yàqu koor ba kafaara dina ca war bu ñaareel bi mooy al akulu bi tariqil fammi amdan mooy yow da nga tey lekkee ci gémmiñ ci bëccëgu weeru koor ci tayeef kooku dafay yàqu koor bu ñetteel bi mooy ashurbu an tariqil fammi amdan ba léegi rek mooy da nga naane ci gémmiñ ci tayeef ci bëccëg weeru koor kooku dafay yàqu koor ba kafaar dina ca war bu ñeenteel bi mooy inzaalul maniyi yaxzatan bistimna'in aw mubashirin aw taqbilin aw dam mooy bëccëgu weeru koor
nga génne maniyu mooy maniyu génne ci yow ba wàcc ci loo xam ne nekk la di nelaw ak ci anam bu mën a génne ci anam yii mooy yaa def la ñuy wax al istimna yaa di nekk di foxe sa bopp ci sa loxo wala ci beneen jumtukaay ba maniyu génn ci sag ñàkk nelaw kooku noonu dana waral fay ak kafaara wala li waral maniyu mi génn sax danga rombulanteeg soxna seen yaram yi laalante googu nga yëg ca bànneex ba mu génn wala danga fóonanteeg soxna fóonante googu noonu bànneex fekk la ca ba maniyu génn ci yow wala da ngeen tike wante yooyu noonu bum ci doon maniyu génnee na ci anam ak yeewu mooy ñàkk nelaw kooku dafay waral fay dafay waral kafaara bu juróomeel bi mooy aljimaau fi nahaari ramadana mooy nit daldi sëy ak soxnaam ci bëccëgu weeru koor ci tayeef kooku itam dana waral fay waaye dana waral kafaara bu juróom benneel mooy alfitru li uzrin qaadimin mooy moom am na ngant lu muy séentu loo xam ne yegg seegut mu daal dee dagg pour xaar ngant loolu kooku dafa yàqu koor te dana waral kafaara niki moom aadala ci weer wu jot septième jour ba am na feebar bu ràññee ko bu koy dal léegi tey bi mu wooree ba am juróom benni fan mu ne sama feebar bi de suba la war a ñëw tax mu dagg wooru loolu yeneen koor gu yàqu la waaye dana waral kafaara waaye bokk na ci itam jigéen ji nga xam ne reegalam dafa taxaw benn place ba ci weer wu jot rek fan yi mu koy gis bu jotee rek ci la koy gis ci beneen weer tey bi weer bi teroo mu séentu na reegalam war na ñëw bis sàngam ndax daan ñëw mu toog di ko xaar dagg googu noonu dana yàqu koor ba dana waral kafaara feebar bi bu ko ñëwalee aydu bi bu ko ñëwalee dëppoog nam daan ñëwee itam te mu jiitaloo na dagg loolu yëpp teexut dana waral fay dana waral kafaara li mu waroon def mooy dafa waroon toog di xaar ba sibir bi ñëw mu doog a dagg ndem sibir ba laaj na ko dafa waroon a xaar ba reegal ba ñëw donte fanim ko daan ci jublu si na nekk ca koor rek ba mu fekk ko ci mooy bu juróom benneel bi bu juróom ñaar bi ci lay jeexalee mooy adamul imsaaku sabata nahaaran mooy tey bu fekkee dañoo séntu weer wi gisuñu ay addila ay preuve yoo xam ne mën na ci sukkandiku woor ba fasee nuñu woor ñi xëy yëg ne weer bi feeñoon na bisu tey lu ñu war a oor la yow nga tey kur na sa lekk koor ga yàqu na waaye xamal ne itam bis boobu noonu loo war a fay la waaye war nga kafaara itam xam naa boroom xam-xam yi ci seen yeneen tam yi dinañu indi ñëw leeral leen kafaara moo dee lan ndax ñun tey li ñu amoon soxla mooy lii yàqu koor rek te mu séddeeku ñaari xaaj lii dina koy yàq te bu yàqoo bis bi rek ngay fay lii dina ko yàq te bu yàqoo dana am leneen luñ lay daan gannaaw boo fayee bis ba moo tudd al kafaara moo taxoon ñi def ci leeral yooyu noonu kon mbokk yi ñi ngi leen di balu àq di ko yeesalu at te di leen baal àq te di sàkku ci yéen ñaan te di leen ñaanal te di ñaan yàlla dafa ni jàmm ak tawfiix ci suñ groupe bi yàlla bu ci benn uute am yàlla ci ngi rek di topp comme nam ci daan toppee di nuyu ñëpp di sargal ñëpp di leen gërëm duma dañ nag balaa may jeexal sant Serigne Modou Cissé Saloum portable mi nga xam ne liggéey bu dis bi yëpp yàlla mu ngi ko teg ci ndoddam ndax ba weeru koor ñëwagut rek diisoon na waaye weeru koor ñëw
muy gën a diisati ci moom ñi ngi koy ñaanal yàlla di ñaanale képp ku nekk ci darsu bi bëpp yëngatu boo ci def rek yaa na nekk tiyaaba joo xam ne yàlla defal ko defal kër ci aljana saa boo duggee aljana dem foofu noonu kon bokki darsu bi lii lañ leen indiloon tey ci muftaraatu sawmi in uridu ila al islaaha mastataxtu wa ma tawfiq ila billah wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu